googu naafile it gaa yu baax yi fonkoon nañ ko lool ci guddik rañaan gi mooy guddik ñaar fukkeel ak juróom-ñaar ci weeru rajab mooy tolloo guddik suba àjjuma boo yendoo ba ci guddi ga bët set di samedi mooy guddik ñaar fukkeel ak juróom-ñaar naafile gi ku dem ci téeram naylul awtaar dana ko fa fekk mooy da ngay julli yaari rakka rek rakka bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon qul huwallahu ahad mooy suratul ixlaas ñaar fukki yoon ñaari rakka yëpp lool nga ciy jàng boo sëlmalee nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fukki yoon julli goo def baax na nga teg ci ñaan gi allahumma inni as'aluka bi mushahadati asraari almuhibbin wa bilxalwati allati xassasta biha sayida almursalin xiina asrayta bihi laylata alsaabihi walashrin an tarxama qalbi alxazin wa tujiba daawati ya akrama alakramin loolu leen ku ko def suñ borom dana nangu ak ñaanam woo gi mi woo yàlla di ko ñaan yàlla dana ko yërëm lool wuyu ko ci ak ñaanam te it bu xol yëpp doon dee moom ab xolam du ca bokk ab xolam dana dund moo tax mu ne fa inna allaha tabaraka wa taala yujibu duaahu wa yarhamu nidaahu wa yuxyi qalbahu yawma tamuutu alqulub